bakk leen ki fi raw ub na lambi soodaan bakk leen ki fi raw ub na lambi soodaan te moo di maam xalifa raw na gaaya bi daan sayyidi wa mawlaaya alxalifa alxaaji Mouhamed Niass turam dëgg mooy Mouhamed baayam ñu ngi ko tuddee directement Seyduna Mouhamed ba daana wax ne yàlla dimbali na ma ci mbaaxam ma tudd Mouhamed ni Mouhamed tuddee Mouhamed yàlla baaxee ma ci mbaaxam sama baay tudd Abdallah ni Seyduna Mouhamed baayam tuddee Abdallah yàlla baaxee ma ci baaxam sama yaay tudd Sayyidatuna Aminatu ni Seyduna Mouhamed yàlla baaxee ko yaayam tudd Sayyidatuna Amina moo tax moom Seyduna Mouhamed la ko baayam tuddee direct mooy turandooram moom tamit wax na ko sax ci ay xasaayitam yu bari fa inna ismi bi ismil Mustafa shabahan miimun wa daalun maahumal miimu wal xaawu loolu wax na ko nee na sama tur ak turu yonantu bi dañoo dëppoo miim la xaadam dellu miim deel miim xaadam dellu muy maxa sama tur dafa ñëw pour effacer caaxaan dafa ñëw pour effacer réer dafa ñëw pour effacer texe xadi waaye sama genn wàll tur gi di miim deel muy madda dafa ñëw ngir installer njub installer xam-xam installer ragal yàlla installer timit maandu moo tax kon ñaari tur yooyu tur yu ñaar la boo ko defee istiqaaq ci xam-xamu balaaxa miim xadam deelu muy maxa miim deel muy madda nisfu smihi qad maha minhu dalala kama bin nisfi madal huda fi sairil umami kon turam dëgg mooy Mouhamed góor ak yàlla gu tedd gi maam Khalifa Niass borom xam-xam yi mi ngi gane si àdduna 1298 ci la gane si àdduna loola mooy tolloog 1881 gis nga date de licence am bii yàlla da cee feeñal karaama gu mag sëkk wane na mission am date de licence am dafa ñëw pour wane mission am ndax boo jëlee 1298 dafa lay jox alquranu dusturuhu boo ko décortiquer mooy date de licence u maam Khalifa mooy góoru yàlla gi ngeen gis kat alquran mooy constitution moom ci la sóobu alquran ci lay sóobe alquran a ko leeral alquran ci lay leerle alquran la xam alquran tamit lay xamle moom lay dundam gi yépp doo ci fekk lu génn alquran doo ci fekk luñ ne accam mukk ci dundam kon loolu la mu juddu boo jëlee mi ngi juddu tamit ci weeru alquran ndax mi ngi juddu weeru koor weer wi alquran wàcc ñaareelu fan ba ci la juddu mi ngi juddu tamit bisab ajjuma ñaareelu fan ci koor kon moom nitu alquran gi mi ngi gane si àdduna ci weeru alquran wi dundam gi date de licence bi tolloog alquran muy alquranu dusturuhu xam nga loolu yàlla rek a ko man boo jëlee date de licence am nag ci miladiya 1881 moom dafa lay jox inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurjauna lu waral loolu dafa tombeek maanaam ilimaan ya nekkoon Fuuta di guerre almam yi di nit ñoo xam ne nitu yàlla yu màgg lañ du ne def nañ ko ci diine année bi seen guerre yi jeexee seen xilaafa gi jeex année boobu muy jeexee moo tombeek maam Khalifa Niass bi judd muy tekki ne ndeke raaye jooja ñu yëkkati woon muy raayaay njub ak xam-xam ak ragal yàlla alquran daanuwut fa toxaloo ci seeni loxo jëm ci loxol góor ak yàlla bu tedd gi ndax ñoom ñi ngi taxawal seen jihaad yi almami yi nekkoon Fuuta muy 1776 lañ ko commencé ba ci 1881 mbir mi tabaarakallaahu jihaad ya jeex tombeek maam Khalifa Niass góor ak yàlla go tedd gi juddu war a nekk xayra xalaf waaye tamit li xayri salaf war a nekk ki gën ci kuutaay goo xam ne fay bàyyee ko ci ñi nga xam ne ñooñu màgg ñooñu nga xam ne wutu na leen kon loolu boo ko jëlee moo tax loolu dafay tombeek maanaam wiraasa googu la juñu ne innaa nahnu narisul arda wa man alayha
wa ilayna yurjauna looloo tax date de licence am bi tolloog 1881 tolloog aaya jooju. maam Khalifa mi ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñuy tuddee Sélig ci dëkki maam Alaaji Abdoulaye Niass yi mu doon tuxu la wax naa la nekk na Mbambu fekk fa maam fa Maxtaar Fa Njaay maam Alaaji nekk na Ñaseen maam Alaaji nekk na Tayba maam Alaaji nekk na Dagga Malik maam Alaaji nekk na Cham gële ca Gàmbi waaye maam Alaaji tamit nekk na Sélig googu nag ba mu fay nekk jamono jooju la ko yàlla may taawam bu tedd bu góor bii di ab xalifaam nga xam ne avant muy denc soxna Sayyidatuna Amina la ko bàyyi taxam ba waxoon maanaam Malik mi nga xam ne moo jàngal Alaaji Abdoulaye Niass maam Malik moo ne ko xalifa ma ne ko Alaaji Abdoulaye gis naa ne soxna Aminatu mii de mi ngi ci geneen buum ak sëy dencagoo ko waaye yàlla xamal na ma ne da nga ko denc da nga ci am doom joo xam ne xam-xamam ba dana jéggi dayo mbaa xam nga cër ya muy am ci yàlla tamit cër yu kawe lay doon maam Malik waxoon na ko te booba sax dencagut ko ndax yaayam njëkkoon naa nekk ci geneen buum ak sëy waaye tamit nijaayam mi ko may soxna moom Alaaji Abdoulaye Niass nijaayam mos naa toog ba mu ñëw mu ne ko Alaaji sama jarbaat Abdoulaye bàyyi nga fi sa soxna sii di Aminatu ba keneen takk ko waaye xanaa xamoo ne mooy jur sab taaw te booba mi ngi ci geneen buum ak sëy ba yàlla weddee sëy booba nag sonnut caa am doom la ko yàlla dénk maam Alaaji Abdoulaye Niass mu jur taawam bi di maam Khalifa Niass te booba ba ko Ibrahima Kelleel di wax booba takkaguñ sëy ba booba mi ngi ci geneen buum ak sëy nga xam ne kon moom may maanaam nitu yàlla pire balaa dafay mel ni togg gu ñoragut balaa ñor rek dana bëri ñum xeeñ dana xeeñ borom bakkan yu neex yu bëri moo tax maam Khalifa mii ñuy togg avant muy ñor fekk na nitu yàlla ñi seen bakkan yi neex ñu bëri maanaam xeeñ na leen ci diggante ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi diggante ñi jege ñi ak ñu sori ñi nitu yàlla ñim njëkk a xeeñ mooy a Cheikh Malik mi bàyyi taxu Alaaji Abdoulaye Niass ak Serigne Kelleel mi nijaay yi Alaaji Abdoulaye Niass moo tax kon mi ngi gënee àdduna Sélig ak Ndofane sorewuñu ci dëkk yi maam Alaaji mosa nekk di campé foofa di tasaari diine bokk ci dëkk séeréer yi ci dëkk booba sorewut ak sax cariyaak googu ñu doon defee guerre bi foofa la taawam bu tedd bu sell bi maam Khalifa Niass gane si àdduna waajuram yi kenn du leen laajte xam-xam du leen laajte njub du leen laajte ragal yàlla du leen laajte maandu du leen laajte am cër ci yàlla du leen laajte sell du leen laajte waajuram bu góor mooy Alaaji Abdoulaye Niass Alaaji Abdoulaye Niass tabaarakallaahu kàngam bu rëy la ci diina ji kàngam bu rëy la ci tariqa Cheikh na Ahmed Tidiane kàngam bu rëy la ci réew mi kàngam bu rëy la ci der bu ñuul muy koo xam ne doy na ko ndam mooy mu fassir bu màgg bi nga xam ne firi na alquran limi saari alquran yi téeméeri yoon ak fukk ak ñeent la Alaaji Abdoulaye Niass firi alquran maam Khalifa Niass fekkee na juróom-ñeent fukk yaag yu teg yëpp ci kanamam yëpp Alaaji Abdoulaye Niass di ko firi mu fekkee ko kon kooka mooy bàyyu maam Khalifa Niass bala ngaa dajee ku firi alquran téeméeri yoon ak fukk ak ñeent bi diina ci sosoo ba léegi baxee ko ci yonentu yàlla Muhammad ba may wax ak yow ku mos a firi alquran téeméeri yoon fukk ak ñeent mustaam Alaaji Abdoulaye Niass rek mii bàyyu maam Khalifa mooy ki ko mos a def waaye Alaaji Abdoulaye Niass moomu tamit mooy ki gàddu woon jaasi di jihaad ngir yàkkali toolu lislaam ànd ak imam Maba Jaxu ca Cariak ànd ak imam Maba Jaxu ca Sombo ànd ak imam Maba Jaxu ca Paate Badiane Alaaji Abdoulaye Niass mooy koo xam ne fànn yi gën a jëfe ci xam-xam jàngut ko yàlla ko xamal rek mu jàngal ko ay doomam jàngal ko ay muqaddamam jàngal ko ay taalibeem te demoon na ba man ko goo xam ne sax bu koy jàngale sax dafa mel ni tabaarakallaahu du yor téere Alaaji Abdoulaye Niass bi baayam moom la yàlla baaxee woon mu siyaara ji Sayyiduna Muhammad ca ba muy teel te booba xaji Màkka jafe na dem siyaara ji Cheikh na Ahmed Tidiane timit ca Faas te booba bokk na ci Sénégal yi ko njëkk a def man xajja lillahi baytallahi muhtasiban wa zaara fi taybatin xayral bariyaati loolu
la ko taawam bu tedd bi maam Khalifa seedeel te booba loola lu jafe-jafe la woon mu matal ko loola ci dundam googu ko xat googa ak jamono jooja loola nim jafee woon Alaaji Abdoulaye Niass mii nag Muhammad a ko jur moom moomu tabaarakallaahu moom meññi ku tedd ku sell kii di maam Khalifa Niass. bu fekkee wàllu yaayam la mi ngi soqee ko ci sayyidatuna Aminatu Thiam sayyidatuna Amina doomu Cheikh Ibrahima Kellel bokkoon ci juróomi lieutenant yi gën a màgg ci lieutenant yi Maba yi bu la neexee sax nga ne général yi Maba yi gënoon a màgg mu installé woon leen Hadj Ibrahima Kellel mii di nijaay bu maam Khalifa jur yaayam kenn la ci woon ndax lieutenant yu màgg yooya tabaarakallaahu maam Matar Pend Si góor yàlla gu màgg googa dem naa ba fañ ko denc ndeysaanam ci xabroom ba nga xam ne xabrub li jaaba la dem naa fa siyaara ji ko ci lieutenant yi Maba yi la bokkoon maam Mor Anta Sali waajuru si Ahmad Bamba Xaadim Rasul nitu yàlla ku màgg kooku ci lieutenant yi Maba Jaxu yi la bokkoon mu nekk fële ca Poroxaan kii nekk fële ci Siin Maxtaar waaye timit tabaarakallaahu Haaji Ibrahima Kellel mu bokk ci généralam yi mu nekk fële timit ca Caameen Waalo juróom yooyu daal ci dëkk yi gënoon a siiw ñetti dëkk yi ma limal la ak ñetti kàngaam yi kenn lañ ca juróom yooya kooku nag moo jur waajuru maam Khalifa Niass di sayyidatuna Aminatu Thiam mu tedd mu sell mu baax moomu bëggoon Alaaji Abdoulaye Niass lool benn bis mos naa togg yàpp ba dara desut lu dul ñor war ko mos dara te war ko xewlu rek Alaaji Abdoulaye ne ko yàkkal yàpp yëpp nga indil ma ko mu ne ko sama doom ji Omar de yaram bi da koo taxut a neex ma ko cee bëgg a mosal mu ne ko bu ko ci mosal dara andil ma lépp mu jël ko noonu maam Alaaji seet ñam koy jox moo tax bu tabaski musaana jot nii indi faar yi yàpp yi ci maam Khalifa di ko ran mu bëri mu ne yàpp wi yàlla joxoon sama yaay mu gedd ko jox ko sama baay moom la ma yàlla fayee tey ci faar yi nii loolu kan xam nga lu rëy la te gis nga can nga timit dañ ko canee téere xam-xam la tabaarakallaahu moo tax tamit xam-xam bu rëy boobu soqeekoo ci moom di sayyidatuna Amina ci la soqeekoo mu soqeekoo ci Cheikh Ibrahima Kellel waaye mi ngi soqeekoo ci Mawlaay Alaaji Abdoulaye Niass mu soqeekoo ci Mouhamad Niass mu soqeekoo ci juróom-ñaareeli maamam di Rida nekk arab bàyyee ko ca Jabalul Akhdar ñëw fii ci Jolof takk fa soxna suñuy tuddee Jayla Niass muy doomi buur ba ñu may ko mu jur ca Samba ñooñu ñoo ko meññi ba ci Alaaji Abdoulaye Niass mu meññi maam Khalifa Niass mi nga xam ne nag mooy càppaacoo liggéey di daj dëpp gi maam Khalifa Niass ndaw la lu jaarut ci ndaw fa judd rek di mag ndax mayam ya ñoo mag xatam ya nit la koo xam ne fa mag boppam ci xam-xam mag boppam ci man boppam mag boppam ci ay cër yàlla cër yim am ci xam-xam ak cër yim am ci yàlla buñ défensé woon date de licence am da ngay wax ne kii ci jamonoy sahaaba yàlla wala ci jamonoy taabiina yàlla wala ci jamonoy taabiina yàlla loolu la ko yàlla defal moo tax Seydi Tayyib bi mu gisee maam Khalifa xam-xamam bi mu laajoon ko ba muy ñëw Sénégal dafa indiwaale ñaar fukki laaj ñi ngi fi dajeeg ñëpp kum ko ci laaj mënoo tontu benn mel na maam Khalifa la tëjoo mu tontu ñaar fukki yëpp mu ne borom xam-xam bu mel ni maam Khalifa ñi ngi ko mujj a ñàkkee ci imaamu Shafii yi ba imaamu Shafii yu suuloo ci suuf ba léegi borom xam-xam bu mel ni maam Khalifa amaatut mi ngi door a feeñe ci maam Khalifa kooku Seydi Tayyib nekk sëtu Cheikh na Tidiane yi moo ko wax moo tax moom ndaw la lu jaarut ci ndaw juddu teel a lool dugg daara baayam Alaaji Abdoulaye Niass moo ko dalal daara moo ko dalal maanaam daal jàng bi mu ko dalalee jàng mu jaar ci loxol ñeenti sëriñ daara jaar na ci sëriñ daara bu ñuy tuddee Ahmad Ndiaye jaar na ci sëriñ daara bu ñuy tuddee Mouhamed Jaxeer jaar na ci sëriñ daara bu ñuy tuddee Mouhamad Hassan alquran ja jeex mu des mu raajaa ashamila mu door koo mottalee ci Hassan Cissé Kumba Daraman waaye ki ko njëkk a dalal alquran mooy baayam Alaaji Abdoulaye Niass gannaaw si ki la ko Alaaji Abdoulaye Niass jox Mouhamed Jaxeer di ko jàngal li ko doree suratu naasi ba suratu Amma foofu la xem ak moom Mouhamed Jaxeer yàlla dogal mu feebar bi mu feebaree Alaaji Abdoulaye Niass toxal ko ci Mouhamed Ndiaye moo koy daleel ci Amma yatasaaluuna ba ci suratu Safi Mouhamed Ndiaye mooma tuxu demaat feneen Alaaji Abdoulaye Niass jox ko Mouhamad Hassan
Mouhamad Hassan moomu nag waxuñ tur waxuñ sant ba téere yi andi wuñ ko lettre bi bind Seydi Sukayri di ko wax fi mu jàngee alquran waxut sant wax sant wi ñëwut Mouhamad Hassan moomu nag moo ko daree moo ko ëpp li mu ko jàngal ci alquran ndax moo ko dalee suratu safi ba téere bi jeex boobu ba dara desul mokkal war koo def tajwid ak maxaarij bi mu door a dem ci Mouhamad Hassan Kumba Daraman kooka nag moo ko defal murajaa shamila moo tax kon jaar na ci ñeenti sëriñ daara waaye fenn fu ci nekk rek wane na fa lu nekk ci ay miracle kenn ku ne wan na la daal bu la neexee nga ne biddiwu bëccëg ndax bi muy jàng ci Mouhamed Jaxeer ba yegg ci amma yatasaaluna te ci la commencé di firi alquran di wax sababu nusuul ya di wax naasix ya di wax mansuux ya di wax xattay balaaxa ya di wax xattay mantiq ya di wax xattay usul ya yëpp te fekk mi ngi ci amma yatasaaluna kooka xiimu lool wax ko baayam mu ne ko demal nga suturaal ko ngeen jàngalu rek mu jigi mu dem ci Mouhamed Ndiaye moom ba muy xegg ak moom suratul mulki la maam Khalifa commencé boo ko bindalee Ali Waja ba mu fees ci alquran bu ko taree genn wet ga yëpp mu bind ko ci ay way bu taree alquran ja wane way mu dem wax ko baayam ne ko sa doom ji de mu ngi may bëgg a jommal mu ne ko demal nga suturaal ko ngeen jàngalu mu jigi tamit gis nga ko ba dem ci Mouhamad Hassan moomu nga xam ne turam yooyu ñëw mais santam ñëw ci téere yi moo koy dem ba alquran ja jeex fu mu ca dem rek bàyyi na fa jeexital boo xam ne kenn mënu la koo wax noonu la nekk teel a mokkal alquran lool la ko teel a def kon ci ñeenti sëriñ daara la jaar buy ci wàllu alquran waaye su fekkee ci wàllu xam-xam la nag benn sëriñ daara dong nga ko jàngal kooku mooy El Hadj Abdoulaye Niass mi baayam mosta jël benn darsu mu ne walaw darsan waahidan mosuma ko jël ci kenn duroos yëpp sama baay El Hadj Abdoulaye Niass moo ma ko jàngal moo ko jàngal ci lépp waaye ànd ak njàngal moomu nee na mosuma dal téere bu ma jeexal téere bu ma dal daal balaa jeex rek yàlla xamal ma la ca des mosta jeexal téere ba daana wax ne kuy def ne boo dalee téere feeg jeexut doo ko bàyyi doo bëri xam-xam de ngaa war a dal téere balaa jeex yàlla xamal la ca des nga bàyyi ko fa demaat dalaat beneen téere kuy dal téere timit rek ak ku mën a doon mu ne demal wool ma Mouhamad mu ñëwut kat du ngeen dal mu ñëw maam Khalifa toog mu dalal ko mu dégg ko ci kanamam ci loolu lépp kon bàyyi ma ko jàngal xeeti xam-xam yëpp musut koo jàngee ci kenn alquran mi ngi ko jàngee ci ñeenti sëriñ daara yi nga xam ne tuddal naa la ko tabarakallahu muy Mouhamed Jaxeer Ahmed Ndiaye ak Mouhamad Hassan ak Hassan Cissé maanaam Kumba Daraman kooku moo ko defal murajaa ashamila ñeenti ñi la jaar ci seen loxo waaye alquran moom lépp waaye xam-xam moom léppam bàyyam El Hadj Abdoulaye Niass moo ko jàngal waaw wirdo nag da koo gaaw a jël lool moom moo bind Seydi Sukayri dafa ne ko man jot naa say téere maa ne sa xam-xam daal yéem na ma sa mbind daal jommal na ma damaa bëgg nga wax ma foo jaar ci la ko wan ne ko ñeenti sëñ daara la am ci alquran bu dee xam-xam benn sëñ daara laa am muy sama baay bu dee wirdo tijaan nag moom dama koo teel a jël fukki at ba muy xam fukki at dafa am juróom-ñeenti at dugg fukkeel ba balaa fukkeelu at maa jeex ci la ko baayam xoo ba mu ñëw mu ne ko tàllalal mu tàllal mu wax ko sartay mu may ko tariqa bi fukki atam ku teel a jël tariqa bi xale fukki at xam nga ne kooku daanaka booba fekk na jeexal na xam-xam yi ndax bala ngaa am jot di wér doog yooyu day fekk jàngatoo presque da ngay jàngalu rek fukki atam ci la ko baayam jox tariqa bi El Hadj Abdoulaye Niass moom moo tax moom sax daf na ko wax na ko sax ne man kat sama wirdo yi maa ngi ko jëlee ci sama baay El Hadj Abdoulaye Niass waaw fo wax na ko ca diwaanam ba min walidi cheikhi humami rajai loolu la wax fa aqastu hadha al wirda azban ma'uhu min walidi cheikhi al humami wijai dam riwaaya bu ni rajai yëpp mooy El Hadj Abdoulaye Niass moo ko jox tariqa bi bi mu ko joxee tariqa bi nag mu doxal ko dem ba am côté ñaar fukki at ak juróom ci la ko baayam ñëw xoo ko lijaasal ko ci lijaasa yi mu am yëpp El Hadj Abdoulaye Niass lijaasal ko ci ne ko doy nga ma ci lépp lijaasal naa la ci bi mu demee ba maam alaaji dundam des fukki at mooy at mi ñëwee Kaolack ba toog ci la ko xoo ba mu ñëw mu ne ko bis ni ki tey xalifaal naa la yaay sama xalifa yaay xalifaab Cheikhu Tijaan après mu bind leetar Seydi Sukayri ne ko nag sama doom ji daal maa ngi dund waaye def naa ko muy sama xalifa bis ni ki tey maa ngi la ci nag tàggu di la ko yëgal yow Seydi Sukayri
boobu moo doon xalifa Seexu Tijaan Seydi Sukayri ne ko ñun dëppoo nañoo yow ci loolu waqad waafaqnaa wa ala zalika dëppoo nañ ak yow ci loolu d'accord nañ ci waaye ñun ñi sax sayyarnaahu xalifatan lanaa waqad sayyarnaahu xalifatan lanaa ñun ci suñ bopp di Seydi Sukayri man mii di xalifaab Seexu Tijaan def naa maam xalifa sax muy sama xalifa moom def naa ko moo tax gannaaw bi Sukayri ji génne àdduna des na fi dundaat fi nga tekki ne kon mooy xalifaab baayam mooy xalifaab Seydi Sukayri waaye mooy xalifaab Cheikh na Ahmad Tijaani moo doon xalifaab Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dundam moo tax kon loolu Alaaji Abdoulaye Niass moo ko wax demal ci téere bu Riyaadu Silwaan da nga ca fekk leetar boo xam ne moom moo ko bind Sukayri wax ko ñim jàngee nii wax ko année bi mu jël tariqa bi ci fukki atam wax ko année bi ko baayam lijaasal ci ijaasa yim am yëpp wax ko tamit année bi nga xam ne ci la ko baayam defar xilaafa loolu ba ko Alaaji Abdoulaye Niass dafay yónnee ko Sukayri ji Sukayri ji yónnee aat ko leetar boo demee ca Riyaadu Silwaan da nga ca fekk loolu ma wax la. tariqa bi nag buñ demee ba heure bii ku yurdo rek sa xel war naa delloo maam Khalifa njukkal ndax attaqué woon nañ tariqa bi attaquement boo xam ne booba bu Khalifa dëgërutoon rek dana bëri lu suux te dañ ko attaqué woon ci xam-xam indi ay argument mooy tey yi nga gis nii mu feeñ tasaaroo ci réseaux sociaux yi njëkkoon naa gën a feeñ ci année 60 yi tasaaroo lool ñu dal ci kaw Seexu Tijaan saaga ko jël tariqa bi ne bidaa la jël kàngaam yi ci nekk wax leen wax ju bon bind téere ba mu tasaaroo fu ne muy xaariful jaani bu ibnu Mayaaba liggéeyoon ak turuhaat yu ñaaw yooyu ibnul Muaqqad liggéeyoon ak turuhaat yi nga xam ne rajulul ahwar al fuuti yu liggéeyoon na ko tariqa bi am bëri ay attaque ci côté bu ne te xam nga tontu nit ci xam-xam yombul mbooleem xeeti xam-xam yu raddu moo ci gën a jafe si la Seydi Sukayri bind maam Khalifa leetar ne ko coow li bëri na boo toogee muy musiba attaqué nañ tariqa bi jugal ñii nga tontu leen ci la nag jël ibnu Mayaaba indi woon na lu mat 2 fukki argument ak juróom-ñeent dàq ko ne bidaa la amul sëslaay ci alquran amul sëslaay ci sunna tasaare ko ne ku may tontu ma ci nafmu mais bu ma tontu ci wisar yomb na collé coupé rek la bu ma kenn tolle ci tontu ci wisar tontu ma ci nafmu te wax ma foo dëkk jox ma sa adresse gars yi ne mekk kenn tontu maam Khalifa Niass ba mu ki jotee Seydi Sukayri ne ko jugal boo jugul caaf xam de Khalifa ne qaala Ubaydul Kawlaxiyu Muhammadu salilu abdillahi wa huwa yahmadu man xassahu bi waadixil bayaani min bayni kullil biidi wa suudaani tahaddusan bi nicmatil wahaabi bi raxmi am fi munkiril murtaabi musalliyan ala rasulil arabi wa alihi ulil ula wa rutabi man kaana xubbuhum asaasa diini wa buxduhum kufrun bi xayri mayni noonu la ko tontoo par benn ba mu ko yónnee tontu yi moom Ibnu Mayaaba xam nga li mu wax dafa ne bi ma liiree tontu yi yëg naa lu dog ki sama biir daanu sama biir su ma wóoroon danaa dund danaa dem ba ca Muhammad al Kawlaxiyu ma dalaat ci moom baax man damaa foog ne mën naa jàngale ba nekk université Madinatu Munawwara di jàngale waaye ndekk fere gu ma hijji sax waaye nag ndeysaan ci année booba rek la dee gu métti dafay dem di toilette rek ca biir toilette ba rek ca la kàmb ga rës ca moom mu def fa 3 fan kenn yëgu ko kenn xamu ko ba mujj di xeeñ foofu la ko sapeur-pompier fekkee dañuy pompé ko rek gas ba mu xóor rek denc ko nga xam ne kon tariqa bi ku koy weddi ci toroxtaane ngay mujj dëgg kenn du ko weddi kooku kon liggéeyam ci tariqa bi dafa rëy lool mu tontu ko Ibnul Muaqqad góor la woon koo xam ne dafa ñëw attaqué régime mu Maroc bi attaqué buur bi attaqué système ba fa nekk dal ci borom xam-xam yi dal ci tijaan yi coow lu bari mu def ko maam Khalifa Niass Sukayri ji bind ko ne ko boo jugul du baax de waaye mu tontu ko ñaari xasida yoo xam ne ba ci Ibnu Muaqqad jotee la leem làmmeñam wa teg ko ba mu toog mu ne mekk ne kii dafa ma tontu ci xam-xam rajulul ahwar bi moom dafa topp Fuuta carrément di leen génnee ci wasifa yi nen na ñëpp bàyyi wasifa biddaa la comme li xew léegi rek waaye bi ko maam Khalifa yónnee xasidaam boobu ba mu ko liiree la ca jeexal boobu sax kenn xamutul boobu la ko nit ñi gëj a dégg kenn déggatut comme xamuñ maanaam asamaan see ko wan xamuñ suuf see ko wan boobu la ko nit ñi gëj a gis kon kooku mooy maam Khalifa Niass taxawaayam ci tariqa bi lu rëy lu sell la waaw lu sell la taxawaayam ci tariqa bi lu rafet la suluk bu jub bu rafet bu sell bu ñëpp naw la ko yàlla defal mashrab saafi la ko yàlla defal ci tariqa bi
su ko defee kon kooku mooy maam Khalifa ci wàllu liggéeyam bu rëy ci tariqa bi bind na ci nag ci tariqa bi lim ci bind dafa bëri boo jëlee ci tariqa bi ak lu dul tariqa bi nga jël mu àllafaatam dafa bëri ba maanaam nekkul lu kenn mën a lim waaw maanaam li ñuy tuddee maanaam intaajul fikri yi bi maam Khalifa am dafa bëri ndax lu mu néew ëpp bind na lu ëpp 27 œuvres lu ëpp 27 œuvres maam Khalifa bàyyi na ko fi te ba mu ngi ponkali téere lay doon téere yooyu am na ci yoo xam ne ci kanam baayam la ko bindee ci ndigalal baayam booba bu jiitu mooy naylul maram baayam sax moo ko tudd kam ne matlax ba mooy jaabat xifaaran bi adan la anisa biha salma ilayya wa duni bahru ahwali baay ja xool ko xasida ba rafet mi ngi ko tënk ci abyaat ya mooy limab xaadiru boo jëlee xaadiru nag mi ngi lay jox 305 xaaf 100 la ra 200 la del 4 la alif gu xëcc 1 la muy 5 muy 305 la ko def ci ay abyaat jàngale ci jaar-jaari yonent bi yëpp jàngale ci saxaaba yi téere bu riis la ñëpp a ko daan mokkal baayam xool ko mu rafet lool mu ne doom kuy wàlli ak sa kër a tëggut da nga maa fekk ma daan gàmmoo xam si yàpp bu seyru yu bi di gàmmoo burda miimi yàmba bis ni ki tey li des ki sama dund sa téere bi laay gàmmu bu gàmmu jotee mu ne waaye wayal leen ma rakk yi wër taabal ja taalibe yi mu xaddam yi di ko wayal maam alaaji di firi daana dem ba ci kanam mu ne man alaaji Abdoulaye maa ngi sant yàlla may na ma lu rëy may na ma tey mën a taxaw ne sama doom Muhammad ibnu Abdallah ibnu Amina wax na Muhammad ibnu Abdallah ibnu Amina mu njëkk ma ne ko waay jaabat xifaaran bi aadan la anisa biha salma ilayya wa duni bahru ahwali waaye loolu Cheikhu Tidiane rëy na waaye xamu ko tudd kàngaam yu bëri ne jaar nañ fi luñ ma ëpp may amuñ bi yàllaa ma ko jagleel ci man alaaji Abdoulaye Niass loolu def na ko ba muy bind xawsul bëri yëtti ci kanam baayam la xasida bu siiw boobu mu def ci Cheikhu Tidiane baayam moo mujj sax tudd ko ne ko yaa ko jur mais maa koy tudd de maa ko tuddee al muzafiratu bil haajaat ku am soxla boo ko jàngee ci wéetaay yàlla faj sa aajo kooku kon moom bind na naylul maram ci kanam alaaji Abdoulaye année bu mujj bu maam alaaji Abdoulaye Niass la bind maanaam mir'atu safa ba mu ko wanee baayam dafa ne ko man de bi may def sama néeg bi baytu xalwa ci sama saawiya bi yonentu bi feeñu na ma ci ak leer goo xam ne kenn mënu ko nettali mu mel ni dañoo boole asamaanu Kawlax ak suuf si yàlla xamal ma ci ne sa mbooleem tagg yi nga tagg yonentu bi yàlla nangu na ko waaye bi mu ci gën a nangu mooy sa hamsiya bi mu ci gën a nangu mooy buntu bi ngay jàngalee ay melo yonentu bi rek kontaan na ci de te la alaaji Abdoulaye Niass nag nañ bàyyi naylul maraam commencé di gàmmoo hamsiya benn at la ci gàmmu génn àdduna ba tey boo demee leew na nga seet hamsiya boobu lañ continuer maanaam di ko gàmmoo mu continuer gàmmu ko tuddee ko mir'atu safa seetu bu sell bi ci ku bëgg a gis Seydina Muhammad ku bëgg a xam yonentu bi rek demal jàng mir'atu safa boo ko jàngee da nga xam lépp yonentu bi da nga xam ba dara amagut da nga dem ba xam ba dara amatut ba bañ koy denc sax ki mujj a gas ñu ne doy na ak biñ ko suulee ki mujj ci xabru ba di raatale sotti fa ndox ñëpp ñibbi sax maam Khalifa wax na ko bàyyi ci dara kon loolu lépp mi ngi ko bind ci kanam baayam ci kanam baayam tamit lay bind ndax lambi xam-xam bu musaana sàjji rek baayam ne ko doom ñëwal ndax baayam a toog ne ko dégg naa ñi ngi tagg nag benn tijaan boo benn borom xam-xam bu mag ab suufiyu la jigéen ñaa ngi jël xasidaam di ko demee ca wala ndoor ya te duhut ab tijaan damay bañ ñi demee ke di ko jàng ba ca jëlee ak tëbb mu leen tagg ci tarixa bi waaye ak Khalifa baxru xësëj la ko defal ma baxru xësëj bu mel ni moom boo ko defee léegi nag nit ñi di ko way ci la Khalifa tagg Seexu Tijaan waliyallah safiyallah ajibona bi awnillah alaaji Abdoulaye Niass moo ko sant ci dundam mu def ko bi alaaji Abdoulaye Niass defee téeréem bi tanbihu naas mu pare mu jox ko doomam ji mu liir ko ba mu jeex dafa ne ko doom def ci taqris maam alaaji maam Khalifa def ci benn taqris boo xam ne daaliya la boo demee ca basamaat da nga ko ca fekk xasida bi déggoot li gis nga noonu tamit bi cigarette ñëwee lëmbee àdduna bi ñëpp di póon mag ñu bari ñii naan dañ koo sib maam Khalifa la alaaji Abdoulaye Niass xoo moo doon nagu bëtam moo doon léppam ne ko waaye Khalifa leeralal nit ñi cigarette li ko mooy ñu bëri dañ yàqule mu def ci xasida bu mag ba ne ku koy tuux sax boo deexee buñ la suulee penku bi gedd la buñ la suulee dañuy fekk penku bi dafa lay récité
mu ne ku koy tux doo mën a joxe tariqa bi ku koy tux doo mën a jël tariqa bi ne alhamdulillahi man bil xamri qad xasama ala al ibadi wa fi qur'anihi xakama wa ma yudahihi min misli xabisati min karihati natni mimma nassahu al ulama ahlu shariati wa tahqiqi rutbatuhum la man yaqulu bima yahwahu muttahama misla tijaani imam al awliyai maan qad kaana xaramahu yaa man bi ittasama bi suui xaatimatin yu bisaali shaaribihi raji ifadatuhu wa summa qad xaruma noonu la ko toppee ba mu paree kenn mënu la ko wax dem na ba ne jaay cigarette dafa xaraam tegtale fi ñu koy jaayee sax dafa xaraam booba la gaa yu bëri mag ñu bëri bàyyi poon grâce maam Khalifa grâce Alaaji Abdoulaye Niass mi ko sant bi ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul defalee teraangaay jox ko tafsirul Jalaalayni bi mu joxoon ma Samba Seen ne ko joxal ma ko Alaaji Abdoulaye dana neex yàlla dana naqari saytaane ba ko Alaaji Abdoulaye Niass liiree Khalifa la woo de ne ko waa Khalifa yaay sama lépp waaye tontul ma Serigne Touba ta nga santal ma ko aka mën a way aka xam cër ci yàlla waaye sàmmuhantal ak mën a wayam ga ak mën a xam cër ga Khalifa bind ne ko aska salaamin ka taami suhdi bi raaxi yanuubu anna wisaala raaxi bi raaxi aska salaamin kariyil miski nafxatuhu muattaran bi nawaaxi cheikhi fawaaxi cheikhun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama sanaa'i bi mutrihi wa amdaahi atxaftana bi kitaabin la nadira lahu arwa galila sadana baada luwaaxi huwa aljalalaani tafsirun li mansibikum misbaahu ilmin ka dawi subhi lammaahi noonu la ko toppee bi ko Serigne Touba gisee rafetaayu xasida dafa woo doomam yëpp ak rakkam yi ne Muhammadu Aminata di doomi Alaaji Abdoulaye Niass jar naa def nawle ci xam-xam ci mbaax lii ñëpp moo tax buñ mësaan a dem màggal tabaarakalaaw Serigne Saliou Mbacke booy ñëw booy commencé xasida bi rek mu tari lépp mu ne ba ñuy nekk tuut tànk lañ ko mokkaloo ngi rafetal maam Alaaji Malick teraanga ju rëy jim seqoon ak Alaaji Abdoulaye Niass bu yëkkati yóbbanteeb Sukayru juba jox ko muy ay xaraf ñoo xam la ca ne moom Sukayru ju ak maam Alaaji Malick Alaaji Malick ca mbaaxam defal ko xasida ata habibi li rabbil hamdu min faasi ba mu paree maam Khalifa Alaaji Abdoulaye Niass xoo ne ko waaye Maodo fa baax rek Alaaji Malick jikko yi mu may takkal yëpp di ay garaat mi ngi ci moom kon dellool ma ko njukkal sang duñ ko taggari mu ne dama koo xeeyoo xasida bi nag baxru basit la xaafiya bi siiniya la defal ko basit def ko siiniya Khalifa ne maam Alaaji Mal lu wax mu ne ata habibi li rabbil hamdu min faasi wa jaana iz atana tiibu an faasi maam Khalifa ne man damay wax ne yuti wa yamdaxu man qad jaa min faasi alhaaju maliku mun jinnaasi min baasi almuqtafi sunat almuxtaari shafiina laylan naharan bila maylin li waswaasi xasida bu rafet la maam Alaaji Malick bëgg ca kontaan ca kon lambi xam-xam fu mu mos a sàjjee rek xalifaay taxaw moo tax gis nga ko ndax mooy première sant yow Alaaji Abdoulaye Niass moom la njëkk a jàngal ba doyloo xam-xamam ne li ma xam lépp jàngal naa ko waaye mooy kim jël meloom yëpp cuub ko ba ni ma mel yëpp melal naa ko xalifa loolu tax nag bu xam-xam sàjjee rek mu ne xalifa jubal bos naa ñëw xëy nuyu si ko maam xalifaay nettali mu ne damaa xëy teel a ñëw nuyu sama baay rek mu ne ma noo def ak burda demal nga tari ko demal nga jàngi ko ñëw tari ko léegi mu ne ma dem tam tuuti rek ma ñëw tari ko mu ne ma bu sayru yu sa nawle la lim def demal nga jéem koo def mu ne lan mu ne ko nga dem a def tadmin xasidaam bi maam Khalifa dem def ko tadmin mooy kenn nit ku ñuul ko mos a def amul benn nit ku ñuul mos a tadmin burda même ku weex sax defu ko mu ne bu sayru la wax mu ne dama ne amin tazakuri jiraanin bi fi salami masajta dam an jaramin muqalatin bi dami Khalifa ne ko bu doon man duma wax loolu de waxal ne rek amin tazakuri jiraanin bi fi salami da waxal ne aslamta nafsaka lil aswaqi fi salami noonu la ko toppee ba xasida ba jeex mooy kenn nit ku ko mos a def fekk bu sayru yu mi gàddu raayaay tagg yonantu bi suñ mag ñëpp ba ci Seexu Tijaan fonk ay taggam di ko gàmmoo Khalifa ñëw jamoog moom ba boo leen xoolee da ngay xam ne li Khalifa def kenn du ko tëkkaleeg lu bu sayru yu def ci rafetaay mu ñëw fekk xasidaab Kaab ibnu Suhayru mi tagg yonantu bi ci kanam yonantu bi ba yonantu bi yëkkati mbubb may ko làmbaayam mbubb ma bu tilimaan Khalifa ne safara koy fóot da ngay dugal ci safara wi rek mu lakk tilim ba passé ko te du lakk tilim ba la kay lakk Khalifa ñëw def ko tadmin ba téere ba jeex kon mu ay mu àllafaatam dafa bëri boo demee am na benn borom xam-xam bu mag bu ñu tuddee docteur Kaba Imran ab guinéen la dafa wax ne mbooleem tijaaniyaat yi ba tijaan xewee ba bis ni ki tey diiwaan bi ci gën a mag ki ca gàddu raaya ja mu ne mooy Alaaji Mouhamed Khalifa dafa ne wa farisuhum fi dhalika as-sénégaliyu alhaaji Mouhamed Khalifa
moo ko def mu ne fii tijaaniyaat moo indi fii diwaan yi boo xam ne mooy akbaru diwaan fii tijaaniyaat noonu la ko docteur Imran Kaba waxee ci benn thèse doctorat bu mu doon def dafa ne raaya ba tijaan xewee ba bis ni ki tey diwaan bi ci maam Khalifa def amul kenn ku ko ci mos a def diwaan bu toll ni moom ci qualité ak bu toll ni moom ci quantité même ku amoon quantité ba sax doo am qualité ba waaye moom dafa boole qualité bi ak quantité bi def ko ci buxóor yi gën a siiw yëpp def na ko ci ba mooy mu daarix ak mun sarix rek ak mutadaarik ngay fekk ñetti baxru yi te gaa yu mag yi daanuñ ci way Khalifa nag man ne man xam-xama may tënk mën naa cee way waaye comme gaa yu njëkk yi daanuñ ci way rek du ma ca way moo tax ñetti yi da ngay fekk taggu ci Seexu Tijaan mun sarix mu daarix mutadaarik waaye bu ko mooyee rajas xafiif tabaarakallaahu mutaqaarab tabaarakallaahu maanaam kaamil waafir demeel xësëj demee ñi mujj tëf yooyu nga koy toppee bam jeex yëpp tagg na ci Seexu Tijaan xarafi abajada yëpp min alif ilal yaa yëpp tagg na ci Seexu Tijaan daanee ko ci maska yëpp dana dàmm dana fata dana kasra dana sukkoon bu ñëwee ci alif noonu bu ñëwee ci baa noonu bu ñëwee ci jiim noonu la koy defee ba ca yaa loolu doo gis kenn ku ko def te bu lambi kon taalifi maam Khalifa yi dëgg-dëgg néexut a dajal dafa nekk taalif yoo xam ne yu am qualité la mais en même temps mu àllafaat la yoo xam ne tamit yu am quantité la téere yi fi bàyyi yu bëree bëri la biir yi maanaam bàyyi na fi ñetti diiwaan bii mooy maanaam musaamaratul fikri fii siyaarati qutbil akbari bii mooy kibritul ahmar fii madaayi xayril fii madaayi qutbil akbar bii mooy tabarakallahu bëree nga xam ne moom la tagg cheikh sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam de muy diwaanam bu màgg bu rëy boobu nga xam ne mën na 5200 nangam ci ay abyaat tolloog qul innama ana basharun mislukum yooxee ilayya annama ilahukum ilahun wahid ba cay saar way jeex boo décortiquer xaraf yooye moo tolloog adadu abyaat imam Khalifa tagg sayduna muhammad tabarakallahu ci diwaanam bu màgg boobu nga xam ne moom la ko taggee ba tey gis nga ko ci téere mir'atu safa cala tariqul jinaan fii mati saydi bani adnaan mawahibul ilahiya ca la bokk waaye bokk na ca yooya téeréem yooyu mursudul ixwaan muy wasaaya Cheikh na Tijaan yi mu dénkaane bokk na ca nasihatul ixwaan an da'wal wilayati bil buhtaan bokk na ca miftahul fiqhi wal wusul ila hadrat sayxina dem bi rasul bokk na ci faqiratul ataaya fil wufudi wasaraya bokk na ci shifaau sadri fi man hadara waqaat al badri bokk na ca fawsu sohadaay bi tawassuli bi suhadaay bokk na ci bulooxu suul bokk na ci asirul masul bokk na ci xalaidul marjaan bokk na ci saadul mihaat bokk na ci xaalisu sëhda fi tadminul burda bokk na ci al adillatul muqnia ila turuqil manfaa bokk na ci al jiyoosu tula bil murhafatil quta bokk na ci wasyu diibaaj fii matxi saahibil mihraaj noonu la koy toppee ba mu jeex mu def ko ci buxóor yëpp ba mooy mutadaarik ak mudaarix ak munsarix boo jëlee basir rek moom kenn maanaam 3707 abyaat la ci maam Khalifa def boo jëlee xafiif rek moom kenn 1828 abyaat la ci maam Khalifa def boo jëlee maanaam rajas moom kenn 1806 la ci maam Khalifa def ci ay abyaat moom boo jëlee kaamil mi ngi def 1500 ci ay abyaat noonu nga koy toppee ci mujj tas ba mbooleem buxóor yëpp jeex kon moom fi mu jaar xam-xam li ko dooree ca génération bu njëkk ba bis ni ki tey amul kenn ku fa jaar xam-xam te fi mu gën a jafee rek foofu lay bindee loolu la ko yàlla defal kon loolu mooy leer na ci ay muallafaatam waaw maam alaaji maam Khalifa moo doon ay bëtam moom bu bëggaan a gis boppam rek foog mu xool maam Khalifa Niass bi mu njëkk a yar pare ci moom ci lépp ci xam-xam ak ci jikko waaye maam alaaji maam Khalifa Niass moo doon ay tànkam fépp fu mu daan yónnee ci wàllu xam-xam maam Khalifa lay yónnee su fekkee dafa laaj ñoom ñaar ñu bokk déplacé ñoom ñaar ñu bokk dem moo tax ba ñuy dem Fass ñoom ñaar a ànd buy ci wàllu xam-xam moom lay yónnee ba Maamoor Jaara génnee àdduna tabaarakallaahu mi ngi génn àdduna 1921 keroog
ba mu koy war a jaale ji maam alaaji waroon dem waroon koo jàngal ñeent fukki yaasin ak benn dañ koo sàmmwante woon waaye maam Khalifa la hebal ne ko demal ma ndax yaay sama doom di sama taaw te doom mooy du moomam foo dem maa fa dem mu dem fa moo tax lépp rek ci wàllu xam-xam bu jotee rek Khalifa lay wax ko yaay sama bët yaay sama nopp yaay sama tànk yaay sama loxo bu laajee ànd maag yow ay dem bu laajee dem te mënumaa dem yow laa yebal loolu la ko yàlla defa ndax mooy taawam mooy Khalifa maam Khalifa moomu nag dafa bëggoon baayam gëm ko sopp ko xémaliwul ko dara bu doon lekk sa bu ñu ko wil sa baay du raxasu noonu lay jukkee loxoom ya rek dem du sol dàll du ko nuyu mukk ak dàll fonk ko lool du ko nuyoo mbaxana xormaal ko dafa daan wax ne man sama baay yëg naa ne jaamab yàlla la moo tax man képp ku ko sopp man maay sa jaam moom waxatu sa ne jaamab sama baay la waxu ne jaamab Alaaji Abdoulaye la mu ne waaye jaamu Alaaji Abdoulaye Niass la inni lahu abdu abdin if kaana abdal ilahi yëg naa ne mooy abdul ilahi rek man ma nekk abdu abdin loolu xam nga wax ju rëy la inni lahu abdu abdin if kaana abdal ilahi fonk na baayam ba ne fa waratu hadha al wirda asban ma u min walidi cheyqil humami bi jaay loolu la ko taggee bëggoon baayam lool sopp baayam lool xémalewul ko dara lépp lu ko baayam mos a sant bu jay bakkanam des sax dana ko def gisoo bi baayam génne àdduna avant muy génne àdduna dafa ko dénkoo ne ko Khalifa nag ma denc sama saawiya bi maam alaaji ki njëkk a denc ci kër ci dëkk bi ku mos a dee rek génn àdduna ca armeel ya Alaaji Abdoulaye Niass mooy ki njëkk a denc ci biir dëkk ba mu demee wax ko belkaar ne ko sama baay génn àdduna dafa dama ko denc ci saawiya mu ne ko noonu loolu man taxam mu ne ko sama baay ma ko sant faw mu xam bàyyi laa ñëwaat ba mu ko nekk mu ne wëlli yu mën naa def tasarruf ci rooxug nit mbaa bakkanam ba mu def lu mu bëggutoon a def belkaar dafa mujj rek signé ko sànni ko kayit gi ne ko demal nga denc ko fam la wax mais d'accorduma ci waaye signé na ko lu mu ca man mu ñëw denc ko ci saawiyam bi moom Alaaji Abdoulaye Niass lañ ko njëkk a defal denc ko foofu ci saawiya bi ci kaw la su ko defee loolu lépp mi ngi ko def ngir fonk baayam moo tax boo ne alaaji boo ne maam Khalifa neel mooy Alaaji Abdoulaye rek tout court boo ne Alaaji Abdoulaye Niass mooy maam Khalifa tout court maam Khalifa mooy Alaaji Abdoulaye Niass jeex na tout court Alaaji Abdoulaye Niass léppam Khalifa la maam Khalifa léppam Alaaji Abdoulaye Niass la moom daal jëbbam la joo xam ne dañ ko soppi ci moom rek mu cuub ko sibghatallaahi wa man ahsanu minallaahi sibghatan wa nahnu lahu abidun kon loolu la ko yàlla defal ci sopp baayam waaye baayam sopp ko baayam wóolu ko baayam bëgg ko lool tabaarakallaahu wax naa la ko ba xalifaal ko mu ci bu desam bu di dem desee fukki at diirab li des ci fukki at yi kuy ñaan lijaasa maam Khalifa lay defal kuy ñaan wirdo maam Khalifa lay defal ku ñuy taqdimal maam Khalifa lay defal lépp mu defee ko ci ndigalal baayam ak doolee baayam ak melokaanay baayam kon ku bëggoon Alaaji Abdoulaye Niass la mais ku Alaaji Abdoulaye Niass bëggoon la ku hóolu woon Alaaji Abdoulaye Niass la mais ku maam Alaaji Abdoulaye Niass hóolu woon la boo demee ci diwaanam bi xasaayid yu bëri tagg na ko Alaaji Abdoulaye Niass ci xaraf yu bëri yu wuutee boo demee ci kibritul ahmar da nga ko ci fekk ci xasaayid yu bëri yoo xam ne daf koo tagg baayam way yu muy def tawasul ñaareel sax balaa jeex rek mu ne mu tagg ca baayam daana wax ne sax li ma am lépp jartaheem wa bi irsin an walidi wa bi shayqi li ma am lépp maa ngi ko jëlee doon sama baay rek man damaa doon Alaaji Abdoulaye Niass ba mu jeex tàkk léppam laa doon te loolu tamit Sayid Sukayri wax na ko mu ne maam Khalifa Niass mooy ki doon Alaaji Abdoulaye Niass mbooleem maqaamaam yëpp Alaaji Abdoulaye Niass mu ne maam Khalifa doon na ko Sayid Sukayri Seydi Abbas Sall Seydi Abbas Sall nitu yàlla ku màgg kooku mos naa dagale ne dañ ko waxoon ne ko waaw maqaamaab xutbaaniya ndax doom dana ko donnoo ci baay mu ne kenn laa ci mos a xam koo xam ne donn na maqaamaab xutbaaniya ci baayam mooy maam Khalifa Niass Seydi Abbas Sall ko wax mu ne Alaaji Abdoulaye Niass maqaamaab xutbaaniya toom ba doomam ji maam Khalifa Niass doon na ko ci moom lii Seydi Abbas Sall wax na ko ci kaname ay doomam kon Alaaji Abdoulaye Niass mooy maam Khalifa mooy Alaaji Abdoulaye Niass loolu la ko yàlla defal kon nag yàlla na yàlla defal ñu tawfiix defal ñu taysiir xerawlu leen ba ma xam leeti Moodu Yaasiin te moo di maam Khalifa mi ci law na ñaaseen maam Abdalaay mooy baayam te moo fi doonoon bay yonentu mi tax diine màgg aw yoon Aminatu mooy yaayam te moo fi doonoon Aminatu mooy yaayam
baayam te moo fi doonoon yaay yoon tuubi démb ci ñi la jaaroon Muhammadu mooy tur wa gisoo ko am lii Muhammadu mooy tur wa gisoo ko am lii